ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi noo ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Cheikh mi muy kàddu goo xam ne miin nañ ko dégg mel na itam yàkkamti woon nañ ko ndax murid yëpp a ko yàkkamti muy liggéey bi ñu daan liggéey sëñ Tuubaa te waxtu ba jege si waat ñu war caa jëm mu mel ne yàkkamti woon nañ ko lool ndax sëñ bi mu ci jotee ndigal ba war koo yëgle day mel ni fenn fu ne ba mu fa yónnee ña fekkoon na ñoom ñu jekk taxaw di ko déglu kon day mel ne lu yomb la li sëñ Moussa Fall wax démb nag moom laay fàttaliwaat mbooloo mi daf ne lii wuree su ko soññi kenn ku ne yaa war a soññ sa bopp ndax gannaaw bu weeru dëgg mu la rek ku ne xam na ne liggéey bi war naa ñëw rek kenn ku ne da ngaa war a soññ sa bopp waaye loolu teewut sëriñ bi ne nañu woote waat rek dajalewaat mbooloo mi yëkkatiwaat kàddoom wax li tax nu jëmaat ci liggéey bi waxtu wu ne da ci dul mën a jëm te jotul ndigal ndax bu yàgg nag daana fekk ñu tàmbali ko waaye nag gannaaw dafa am kilifa te kilifa ga moo koy jox ndigal moom mu doog a ñëw yëgal nu ko loolu rek a yeexal jataay yi waaye moom bis bi mu jotee ndigal li ak léegi yaakaar naa warta fukki fan wala bu ko fee tam bëriwut matut fukki an sax bi mu ko jotee la daal di jàpp altine ji ne nañ ci daje lu mu gàtt-gàtt lu mu xat-xat nan bokk daje rek waxtaane ko kon soxna si sëñ bi nee na mi ngi lay siyaare bu baax ci teewaay bii nga xam ne waxtu wu ne wéttalam nga yaag sa bokk yi nga ko àndal nga xam ne waxtu wu ne saa bu wootee yëgal la ko rek yaa ko fi njëkk loolu li muy wane rek mooy lii ñuy liggéeylu yéen ñi nga xam ne yéen njëw sëñ Tuubaa yéen ñu ko gën a bëgg ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ndax waxtu wu ne mënoon ngaa toog yónni ay ndaw rek ñu ñëw nekkal la fi waaye da ngay sol sa mbubb woo ñi nga war a woo ñëpp ànd ak ñoom ñëw toog kon sëñ bi nee na mi ngi lay siyaare di ñaan ñu dem ci liggéey bi ci jàmm te génn ci jàmm kon bokki taalibe yi li ñu soññewaat rek mooy jaayante rek la ñuy defaat te jot na mooy liggéey bi nu dëgmal liggéey bu niru lu jafe la waaye lu yomb ci ñun la ndax taalibe bi moom saa bu amee pas-pas bu liggéey la mu bëgg day yomb ci moom te mooy ren gis ngeen nawet bi ni ci magal gi duggee kon danaa mbay mu xaw a bari fu ne am na taq-taq waaye nun duñ ko yëg li ma waxoon sëñ bi rek ne ko saa boo joxee ndigal ban yëg ne ndigal li ñëw na rek murid yi ñoom ndigal bu ñu xasee jot dootuñu yëg dara ba nga ma yónnee ca CRD ba loolu laa wax góornóor dama ne ko mbale mi lum tooy murid yi duñ xalaat peel yeeg dara seen loxo lañ koy tonnee gannaaw seen loxo lañ koy tonnee nag yéen li ci seen warugar nga xam ne moom la sëñ bëgg nga dimbali leen ko ci rek mooy service seen fekk leen ca yëf ya tooy di leen ko pomp la ko defal yëf ba daa du leen ca fekk ne ko yaakaar ne sax daa du leen ca fekk ndax gëm gin gëm sëñ Tuubaa moo dox suñu digganteeg lu mu mën a doon loolu laa ko wax rek ci gouverneur kon sëñ bi ñu ngi fàttali taalibe bi rek ci sa kanam ne murid yi moom jaayante gi saa boo leen waxee ne bis sàngam laa bëgg ñu tàmbali ko ba wax ko sa làmmiñ kenn dootu am jot kenn ku ci ne ña nga war a soññ muy chef de quartier muy njiit yi daayira yi noo ngi ndokkeel sang mi sëñ bi ndax sëñ Abdouloo mi nekkoon ci bopp ma lu fa ni tegaat na ko ci loxoom léegi kon dafa mel ni moo nekk ci kanam kon ñu ngi lay gën a soññaat yi itam ndax yow lañu daan yónni sëñ Abdouloo kon nag gannaaw tey yaa yor loola sëñ baa ngi lay soññ bu baax a baax waaye di soññ nag mboolem daayira yi fu fi daayira mën a nekk ci dëkk bi fu mu mën a nekk rek di yëngu ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi sëñ baa ngi lay soññ ci liggéey bii nu dëgmal te muy liggéeyu sëñ Tuubaa bi nga xam ne damay wax ne loo xam ne at mu jot benn yoon nga koy def ci at mi wala ñaari yoon te li lépp sa bopp nga nekk di xëyal sa bopp di gontal sa bopp ñu la kaay xëyal sëñ Tuubaa ñaari xëy te yow li nga wax lépp sëñ Tuubaa nga ko jox kon loolu dana yomb ci nun bu boobaa nag li ci am solo rek mooy kenn ku ne soññ sa mbooloo soññ chef de quartier yi kenn ku ne soññ ña nga dëkkal président daayira ku ne soññ ña nga dëkkal su ko defee bu ñu ko defee rek dana yomb ci sëñ bi te yomb gi muy yomb ci nun moo ëpp njëriñ ci ndax ñun magal gun dëgmal buñ ca noppee rek li sëñ bëgg dana ko am te bëggug sëñ bi dong mooy ñun moom la ñu war a am murit bëggug sëñ bi dong la def muy ak bëggam ñun amuñu géneen bëgg lu bëggug sëñ bi nag li mu bëgg mooy ñu seetal dëkk bi nam daan sete li muy tooy na gën a set ci mboolem at mu ne na ko ren gën nga set gën koo rafet ba yaakaar yi ñuy yaakaar lépp suñu borom musal nu ca loola te loolu yàlla mën na ko ndax mbale mii rek buñu ci jógee li ñu ragal mën na ko dàqaale ndax mën nañ ko buub sànniwaale ko ca kàmb ga te loolu la ñu yaakaar ne tam noonu lay demee kon noo ngi sant ñëpp di soññ ñëpp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw borom sareet yi borom benn yi transporteurs yi bàyyiwuñ kenn ku ne la nga xam ne moom nga fàtte woon ci liggéey bi sëñ bi nee na mi ngi lay bàyyi xel di la soññaat ngir loola borom benn yi nañ daan taxawe waaye seen kilifa yi moom benn itam nañ daan taxawe ñi nga xam ne ay entrepreneur yor fi ay peel ci dëkk bi tam nañ daan taxawe sëñ bi nee na mbooloo moom mépp mi ngi leen di soññ liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne noo ko bokk te mooy suñu jëwrin kon noo ngi ñaan yàlla yóbbu na ci jàmm te liggéey ko ni ñu ko bëggee te ñaanal suñu kilifa gii seen kanam muy sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko wéral ko yéene yeeg mébét yi lim ci bëgg lépp mu àggale ko ñu ànd ko ak moom ci barke sëñ Tuubaa
lépp lu mu ko bëgg ni mu ko bëgg yàlla na ko sëñ Touba may kattan nga ak wér ga ba ni mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba te yéenee ko murid ñu amee ko jàmm yàlla nu yàlla defal jàmm ñu ci barke sëñ Touba yàlla na yàlla dàq mbas mi àndaaleeg mbalit mi dem ci àll ba kenn dootu ko dégg ci barke sëñ Touba te mën naa nekk. di jaarale sunu siyaar ci sunu jëwriñ Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdou Latif waaye di siyaare wala soxna su màgg su tedd si muy soxna Astu Mbacke bintu suñu Abdou borom dër bi ak mboolem ñi fi nekk ñëpp di siyaare si Mourtala ak mboolem ñëpp rek di wax sëriñ bi ne ko nun dey bu yàgg lañ tàmbaleen di réunion di waajal li nga xamante ne moo di mbale mi kon li ci des rek sa kàddu rek lañ doon déglu ginnaaw dégg nañ sa kàddu nag li ci des mooy fedd lu sunu lexasaay te daal di nekk sa waar insha allah rabbi jërë ngeen jëf. ñi ngi leen di ziare te nuyu te jiital ci nuyu bi suñu xale bi suñ jëwriñ ji toog ñun nag ñooy waa benn man maa fi teewal waa benn secrétaire général bi président bi dafa génn tey ñuy continuer rek di soññee comme nañ grand def rek di woo bépp chauffeur boo xamante bi yaa ngi ak oto ñu ngi lay woo nga teew teel a ñëw te ñu dimbaliñ ci programme bi nu ñuy programme rek teel a jox chauffeur ci programme ñu teel a mën a liggéey teel a jublu ci biir bi ñu ngi woo bépp chauffeur nag ak transporteur boo xam ne seen président bi teewu fi ku ko fi teewal itam ñu ngi koy soññi di ko teew mu teel a joxe ndigal chauffeur si pour ñu teel a ñëw teel a jublu ci liggéey bi rek liggéeyal Sëñ Tuubaa la kenn ku ne sa bopp rek ngay liggéeyal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. ñu ngi siyaare mbooloo mépp kàddu gi moom bu sëñ Mourtada si jëlee kàddu ci jataay bu jëkk miinuñu ci woon sax détail waaye waxaale na ñëpp ndax kenn ku nekk nga fi teewal mooy mbooloo ma nga jóge boo demee ni leen daje woon nañ kër sëñ Touba jublu ci liggéey bañ daan liggéey bu du woon soxna waalo mais nag du ma jël kàddu ndax soxna waalo day ñayu xare boo xam ni saa bu soxna astu wootee lépp lu mu jàpp dana ko bàyyi ànd ak soxna jama guy mbind gépp topp ci ñoom ak lépp li aju ci guy mbind loolu rek a tax nu jël kàddu waaye kon duñu ko jël ndax sëñ Mourtala si kàddoom doy na taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu suñu kilifa gi si jataay bi di Serigne Cheikh Abdou Latif ak ñi ma àndal ñëpp si liggéey bi ak suñu waajur wi di soxna su Mbàkke mu Sëñ Abdoulaye Mbàkke mu Sëñ Touba ñoo ngi wax si turu ndaw ñi dëkk bépp di leen di soññ si liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ bi woote te li si ëpp solo ñun ndaw ñi ñoo ko mën a génne muy ñoo mën a yëkkati mbalit mi yóbbu ko si camion yi te ku ne xam ne dëkk bi dafa tooy sën yi dafa tooy faaw ñu jeqi ko loolu ndaw ñi ñoo ko li si ëpp solo ndaw ñi ñoo ko mën kon ñoo ngi soññ ndaw ñëpp fu waay yor daayira baa nga yor fa mbootaay baa nga yor fa loo xamante ne kuréel la ñoo ngi lay soññ ñu génn fas yéene ànd ak ñoo sëriñ bi si liggéey bi te bañ a xëy benn fan nag wàcc nañ xëy ba mu jeex takk ñu ànd ak sëriñ bi buñ tonni mbalit mi buñ paree ku ne xam na ni sëriñ Touba moom ku ko seetal ku ne seet wecc si bàkkaar ni Cheikh Mamadou Mourtada waxee léegi rek ñu fasaale si bu baax a baax jàngoro ji mu deñ ba jeex takk kon ñoo ngi soññi ndaw ñëpp ku ne si dëkk bi ak fu waay nekk rek ñoo ngi lay soññ si liggéey bi sëriñ Touba bii ñu ñëw yeesalaat jaayantewaat sëriñ Cheikh maa ngi lay wax si turu ndaw ñi ne la takkaat nañ suñu ndigg ak suñu laxasaak suñu pas-pas ñëw jébbal ko fas yéene ànd ak yow si liggéey bi sëriñ Touba bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu daje fii maa ngi nuyu ñëpp jiital ci nuyoo bi soxna si sunu waajur wee di sunu ndey daara di sunu jëwriñ maa ngi koy jiital ci nuyoo bi di nuyu ñëpp nag ñun bokki taalibe yi daje fii ak bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna si maa ngi leen di jottali nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji nuyoo boobu daan ak cant ak ngërëm Sëriñ Muntaxa daa def nam daan def joxewaat ndigal li mu jaar ci Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdu Xaadir mu defaat nam daan def ndigal li jàll ci Sëriñ Seex Jëmb Faal mu defaat nam daan def mu delloo si lu ndigal li gën jot li ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp kon nag sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp yeesalaat rek ndigal li nga xam ne yàgg nañ koo jot te moo nan seetal dëkkub Sëriñ Tuubaa bi balaa gani Sëriñ Tuubaa yi ñëw dafa naa neer bu ñu ko seetee ren jii la ci war doon fukki at ak ñaar daa mel ne 2008 lañ ko tàmbalee woon ci bés sëñ Mamadou Lamine Bara toogee Sëriñ Tuubaa
booba la joxoon ndigal li sëriñ Muntaxa ndigal li ñoroon ko lool mu yëkkati woon ko delloo ko ci bokki taalibe yëpp jiitu woon ci suñ kanam at mu njëkk ma taxaw liggéey ba mu àgg ndax moo taxawoon màggal gi booba lépp waaye mbale mii moo ci njëkkoon bu xëyee fii la doon xëy si kër sëñ Tuubaa gii laxasaayu yabaloonu ca waar wa bañ defee liggéey bi nañ ko bëggee woon ca déwén sa la ko sëriñ Baara booleeg sëriñ Basiirum sëñ Abdu Xaadir ne ko na la taxawul liggéey bi sëriñ Basiiru wax sëñ Muntaxa ne ko nag ma booleeg ñenn ci sa njaboot sëriñ Muntaxa boole noog moom sëriñ Basiiru xamaloon ne nu lan féete woon at ma ko njëkk muy setal dëkk bi moo ëpp solo ci liggéey bi te moo ci njëkk nañ ko féetewoo waat ma xamaloon ko ne kon dama bëgg ñu boole waat maag ñañ ma booleeloon daaw ban amee ko ni ñu ko bëggee woon man laat ak ñoom liggéey bi ñu defe ko noonee boobee it lanu ca sóobu woon sëriñ Muntaxa waxoon wax yu rëy yëm ca waxoon booba ci setal Tuuba ak lam ci digge woon lépp bokkoon na ca waxoon ne ñett ci setal Tuuba la gën a gaawe xel mu sell mu mën a xam lu baax ak xol bu sell mu mën a bëgg lu baax ak set ci ay bakkaar noonu la ko sëriñ Muntaxa waxe woon ci at mu njëkk ma ñu déggaat ci xese yi ci topp yëpp ba dégg na sëriñ Tuuba daana wax ne ma nga ci njaarim ne sama dëkk ba di Tuuba ku ma fa seetalal ab xasab ma warlu la kër ci àjjana li muy tegte rek mooy sëriñ Tuuba bëgg gum bëgg Tuuba ak ni mu ko daan waxe fu mu mas a nekk Tuuba ko fa gënal ab liggéeyam bu diis bu yaatu rek moo ko bàyyi woon fu mu mas a nekk waaye Tuuba la dëkkale woon boppam Tuuba la bëggoon ba tax loolee mu doon ko fi tegtale mu mel ne seetal Tuuba gi it kon yàgg na fi ñu wax ne Cheikh Moustapha de daana toog santaane dañ seetal dëkk bi booba dëkk bi réyagut waaye ñu wax ne moom fi muy toog la ko wër moo koy seetal boppam di ko def ci ay poosam di wax ne ko xamoon di ci seetal dëkk bii buñ la wax da nga daw ba rëq dem dugg ci kon buñ demee nag noonu ba yàlla dimbaleenu liggéey boobu ñu féetaliwaat nu ko kon dañuy sant yàlla rek liggéey bi nag ay tawfeex yu bari am na ci ak ndimbal yu bari wax gis naa ne at mu nekk day gën a yomb ndax lii waral gën a yomb gi nag mooy dañ koy gën a xam di ko gën a bëgg di ko gën a fasoo te mbooloo mi waxtu wuñ ko àndee pas-pas ak yitte taxaw nañ ca war a taxawee lépp day yomb loolu nag tey jii rek gisaan naa ko sama xel dal ci mboolem jëru yi ñu daan àndal liggéey bi woote bi jàmpoon na ndax ndigal li bi ñu ko jotee yàggul ni ko sëñ Mot laa waxee te sëñu nu woon dox benn jéegut amuñu ndigal li ba noppi moo tax woote bi réunion bi ci ñeenti fan juróom rek lay toll te booba maa ngi ci njaarim nekk fa ak sëñ Muntaxa daxoon sëñ Mot laa ñoom ñi ñu wuy ji CRD bi te woote réunion bi waaye gis naa ne jëwri ñi ko daan seq yëpp ñëw nañ loolu gën naa dalal sama xel gën na maa xamal ne pas-pas bi noo ngi koy bokk di ko fasoo di ko jàpp te loolu day tax rek waxtu ñu ko songee mu gën a yomb loolu nag mën nañ ci am rafet njort bu baax a baax a baax ak dalu xel bu baax a baax a baax ndax ak murit moom ab liggéeyam li may wax rek ñaar rek ko yor mooy yitte ak pastéef lépp lu taalibe song ko yitte ak pastéef loolu dana ko jàkku dana ko def na nga ko bëggee ndax loolu kat moo sas yoon bi rabbi asaabaka bil himma joojee himma weesuwut lu waaye yitte jo ànd ak pastéef mooy yóbbu góor yàlla yi ci yàlla mooy defal góor yàlla yi fu waaye fu taalibe àgg loolu la fa àggale te gis naa ne liggéey bii ñun ñëpp bokk nañ ci daje ci loolu kon xam na ne day gën a yomb rek ànd gi itam dañ koy gën a ànd bi faaw bu ko defee ñuy gën di rafet njort bu baax a baax ndax lii sëñ Murtala wax dañ ci rafet njort nay ñaanam setal gi ànd ak jàngoro ji dem loolu kat mën nañ ci rafet njort bu baax ndax choléra di mbale mi yëgu bi jële woon
ñun ñëpp mu xam ko at yee ko njëkk yëpp màggalu Tuubaa gu masaan ñëw bu jeexee choléra am bi mbale mi amee ba mu jàllee choléra amatut kon mën nañoo rafet njort ci ni buñ balee ba noppi corona dem la fi jële woon choléra moo fi jëlewaat corona kon mën nañ cee rafet njort bu baax a baax a baax lépp nag la Sëñ Muntaxa waxoon corona ku ñuy yónni di ko jox ndigal la waaye sunu borom mi koy yónni di ko jox ndigal lépp lu sëriñ bi bëgg ñaan ko sunu borom da koy defal kon Sëriñ Muntaxa waxtu wu ne mi ngi doon ñaan li jóge fi kon bu ñu ko def seetalee dëkkam bi defe ko ni mu ko bëggee taale bi yëpp ñaan ci biir ñaanam nga dafiy jóge kon nañu rafet njort bu baax a baax kon liggéey bi ñu ngi tàllaan ñëpp loxo nag ñu ko sëñ Murtala waxee danañ fi dajewaat ay daje mën nañ ko jàpp bu sib tey bii rek bu del siwaatee di altine ndax bu nu àggee ci dibéer ji la ñu war a tàmbali liggéey bi ndax loolu lépp bëggoon naa ñu waxaale ko dibéer ji doon ñaar fukki fan ci weer wi di septembre moo doon benn fan wala ñaar ci safar dibéer ji la ñuy jàpp tàmbali bi altine bu tey bu delsee bu ñu fi dajee dana fekk ñu xam ne ci dibéer ji la ñu war a tàmbali liggéey bi loolee lépp léegi tax nu gën a mën a waaj buñu ci àggaatee gën a yaatal jataay bi ñu jiite mbooloo yi kenn ku ne mën a soññi sa mbooloo waaye tey jataay bi yégle la woon maa ngi jotliwaale nuyoo waa Touba ndax mosuñu ko tàggoon ma si ànd ndax jëwriñ ya foofu yëpp ay jëwriñ lañu fii ci mbale mi te la ñuy def it ci mbale mi la bokk mooy wàññi taataay yi daan bale bu noppi wàññi taataay yi kon loolu it ci moom liggéey bi ànd nga xam ne kon benn liggéey la waaye nag lii day liggéey boo xam ne loxo yëpp dañu caa war a jàpp liggéey boobee nag benn loxo ñoo koy def ndax ña ca war a ànd ca gas ba ña nga ca da ca des ay machine ñoo koy def te taalibe bi yëpp jàpp nañ ca seen wërsëg lañ ca ñu koy def ba liggéey baa ngay dox liggéey bii nag mbooloo mépp dañoo war a génn seetal dëkk bi tonni ko yóbbu ko loolu ay loxo yu ànd ak lay war ci loxo ya lay war ci loxo ya mooy ay oto ñu yor benn yoo xam nañ ko léegi keneen ku am lu mën a génne mbalit ñu ngi sàkku nga ni ko boo oto yi ñëwee itam dana am lu ca war muy carburant ba carburant yëpp ñu ko joxe la ca desaat mooy xéewale lépp rafet nañ jot ci ne daan doy nam daan doyee la ca desaat mooy woo dëkk yi wër dëkk bi yëpp loolu lépp bu ñu toogaatee ba mu yaatu sëñ Murtala mi dana ci àgg nag waaye muy Mbàkke Bawol ak dëkk yi wër dëkk bi yëpp Tuubaa yëpp limee yàgg te bis dañ xam ne Tuubaa na ko sëñ Fallou waxee woon rek ci wane gi njaareem kon lépp lu wër Tuubaa ci Tuubaa la bokk waaye fu ab taalibe mën a fanaan ci àdduna it li may wax rek boo xëyee boo jullee bay ñaan la ngay ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ngay wax kon ka nekk Japon ka nekk Amérique ka nekk ci Europe ñëpp fañ nekk ak Tuubaa la ci ñoom ndax Sëriñ Tuubaa lañ fay wéttalikoo Sëriñ Tuubaa lañ kon fu taalibe bi nekk ak fu mën a nekk na gëm ne foofu Tuubaam la na gëm ne Sëriñ Tuubaa la fay wéttalikoo na gëm ne Sëriñ Tuubaa moo ko la fay dalalem xelam te la muy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa la koy ñaan kon fu nu déggee ndigalu Sëriñ Tuubaa nan takku taxaw ba na ko Sëriñ Tuubaa bëggee ñu defee ko nag Sëriñ Murtala wax na ko léegi ñoom ñoo demoon ca kër Sëriñ Saa Jëmb jotali ko ndigal la ñu fekk fa pas-pas ba ñu fa daan fekk waa bu ko raw ñu jaar ci suñu jëwriñ ja mu sëñ Fallum sëñ Modou Aminta mi daan bu sëñ Saa Jëmb yàbbalee ay rakkam sëñ Seex ñoom sëñ Fallu ak sëñ Moustapha ñoom la ñu bokkal na ci waar wi ak këri seex yi bëri yëpp nag ñoom ñëpp itam noo ngi leen dégluwaat leen waajal waaye mboolem ko yor jiite mbooloo ci dëkk bi moo ngi jiite daayira wala nga yor ab koñ wala nga yor ab son wala nga yor loo xam ne daa nga ko yëngoo ci liggéey bi na nga xam ne woote bi dañ na ñëpp waaye nekk fekk na la fa lu waaye man na nga ko def kenn ko na nga daan jàppee na nga ni jàppee nu bokk ko song ko daan ko ñibbeeg ngërëmul sëriñ bi suñu aju yëpp faju biir bi teegal ak kon noo ngi di gërëm ñëpp di delloo cant gi soxna si di sàkku ñaan nga tàmbale sëriñ Muntaxa ba ci moom nu am ci ndam ak tawfeex sëriñ bi yoo xam ne buñ fi jógee lépp lu ñu bëgg te am ko sëriñ Muntaxa ak ñaanam da koy daane la ci yàlla na dajeeg tawfeex sëriñ bi mu ne ko dajeeg tawfeex sëriñ bi nag sa lépp day yomb sa lépp day yéwén sa lépp day barkeel yàlla na dajeeg tawfeex sëriñ bi ci liggéey bi ak lépp lu ñu jublu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu woo mboolem taalibe sëñ Tuubaa yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew dajal nañ ñëpp noo ngi soñ ñëpp di jox dig daje jamono jooju nga xam ne
fa lañ war a tàmbali liggéey bi muy benn panneau safar bi sëñ bi wax buñ caagee rek nan takkaat suñuy ndig laxasaay waat rek def liggéeyu sëñ Tuubaa bi moom nañ bokk ci ñi koy defar daal nañ ci bokk yàlla ñu ci yàlla boole ñu bokk ci kon sëñ baa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan ñu daje caag ngërëm sëñ Tuubaa yàlla yóbbu nu ca bis ba ñu def ko na mu ko bëggee te daje caag ngërëm sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.